ñu ngi sant yàlla buur bu màgg bi nga xam ne moo yeyoo ak màggalu waaye sib na bañ na képp kuy rëy rëylu ci kaw suuf. buur ba maa ngi koy seedeel na amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul moom di ko seedeel na sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la ndawam la sanga boobu yàlla na nu ko yàlla fayal mboolem saxaab bi teddee. ginnaaw loolu yéen jaami yàlla yi maa ngi dénk sama bopp jig njaal benn di leen dénk ragal yàlla ak topp yàlla. yéen mbokki jullit ñi yàlla de dina xañ bépp ak xañ képp kuy rëy rëylu ci kaw suuf ngir dayob juddu wala dayob xam-xam wala dayob alal wala nguur dana la xañ lépp loo xam ne li gën ci li muy dox ab doomu aadama mooy cofeelam. ndax moo wax ci téeram de ne moom day bëggul moom sunu borom bëggul soppul kii rëy rëylu wala ñii rëy rëylu mu waxaat nu ne yow mi nga xam ne yaa ngi dox ci kaw suuf waay ngal la bul feneti nit ñi di wane ab dayo bul dox ci suuf di rëy rëylu di bajantu ndax ak puukaréew ngir alpowetum àdduna ndax boo ko defee bu ëllëgee dama lay buggal. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tekke ne képp koo xam ne yaa ngi rëy rëylu ci wane sab dayo wala ngay dox di wane ne ab da nga am maanaa wala ci wàll wu mën a doon ci li tax doomu aadama di rëy rëylu ci kaw suuf te mooy ñetti tomb yooyu mooy nguur wala alal ngir juddu. nee na bu boobaa soo dajee sa borom di nga fekk mu mere la te ku yàlla mere dina la dugal su ku mu buggal dugal safara yàlla na ci yàlla musal. yonente bi sallallahu alayhi wasallam teg te ne ñettaa ngi nii yàlla du wax ak ñoom yowmal qiyaama te du leen tagg du leen kañ du loon xool bëtam yërmandeem ja te it dina leen teeroo mbugalam mu tedd mu màgg ma. ñett yi ku ci mooy màgget dem ba mag di njaaloo wala buur buy fen wala nga ab ku ñàkk ba noppi di rëy rëylu. hadis boobu imam muslim moo ko solo. kii rëy rëylu ba tey yàlla dina ko xañ dugg àjjana. yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee ne képp koo xam ne sab xol lu day ni pépp suuf ak rëy nga ca doo dugg àjjana. sunu borom moo ko wax ndax nee na te kër ak àjjana maa ngi koy xaaroo ñi nga xam ne du ñu rëy nekkoon nañ ci kuuf di bajant ña doon bajantu li ñooy ne leen ko xañ ñi doon baax di def lu baax ci kaw suuf dong ñoo ko yeyoo mooy ñi ragal yàlla yàlla na nu yàlla boole ci ñooñ. mu wax ne it moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñi nga xam ne it dañuy doon rëy rëy ci kaw suuf ñooñu ñu may gën a sori sama jataay ba ak ñama yàlla y boole pour ëllëg ma ànd ak ñoom àjjana kuy rëy rëy du ci ànd. te mooy ñan mooy ñi nga xam ne ay wax rek te duñu jëf wala boog ñiy kañ seen bopp wala ñi nga xam ne ñuy rëy rëylu. kon waaye jaam yàlla yi kon war na ci ñun fii ñu toll xam ne lii may pay ak ki nga xam ne danoon rëy rëy ci kaw suuf kon ku ci nekkoon ku mu meloo woon yàlla nga dimbali ba nga bàyyi ko tuub dellu ci yàlla. ndax kat am na bés yoo xam ne mu ngi lay xaar mooy bésab àllaxira te du jaas kon li gën boo ameem xel nga jiital fa aw yiw wi nga xam ne boo fa demee mu teral la ngeen ji teral ndax doon aw yiw dong moo lay teral ci àllaxira amul leneen du dayab xam-xam du dayab juddu du dayab nguur. kon bu leen àdduna nax ci koom-koomu yi nga xam ne day jeex àdduna lu mu bari lu fi nekkat ba tax ngay bakku ba tax ngay rëy rëylu da ngay xëy bàyyi ko fi wala mu bàyyi la fi na ngeen nekkee ni fi te loolu bés bi nañu wax ndax àdduna day wane na boppam wax na lan moom ci boppam wax nu melam lan mooy àdduna ci lu muy naxee doomu adama war na it ñi nga xam ne moom rek la ñu bëgg lay seen ak pay bu ëllëgee waaye wan nañu it bés bu ne ñu teg suñuy bët moom àdduna dina wan ne saxul ndax bu dégg wér da ngay xëy wéradi gis nga ba tàyyi ku wéroon ngi wéradi ñu gis ko mu ñu ne ci jàkk di nga gis ku bi ja ndaw lu nekkoon ci digg dooleem mujj nekk mag moo xam ne la mu mënoon mënatu ko waaye mu amoon koom-koom ba tey mujj ñàkk waaye ñi fi nekkoon ba tey ñu jug kon àdduna ngi nii kon àdduna gi ku tax ngay bàkku ci kaw suuf ngay rëy rëylu bés dina la mbes ñu dugg ci bàmmeel doo fa fekk lu dul pay goo xam ne du la neex. kon yàlla mi dimbali yàlla nu yàlla dimbali ba sunu déggee waxu yàlla bi nga xam ne mooy ngeen ji wax ak waxam yonentam te fa mu ñu am mat jëme fa mooy sunu tedd yàlla nu yàlla dimbali ñu topp ko la gën a rafet. barakallahu li fil qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil zikril hakim innahu ta'ala jawadun karimun barrun raufur rahim. sant yàlla buur bu màgg bi cant goo xam ne dina méngoog na mu nuy wërsëgale ba mu mën noo dolli di ko seedeel na amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul moom di ko seedeel na sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la ndawam la sang boobu yàlla nanu ko yàlla fayal mboolem saxaabam yu teddee. ginnaaw loolu yéen jullit ñi feebar ab rëy
li tax mu bon toujours day puus boroom muy gën a fiirtiirlu ci beew ngir poytum àdduna bi koy nax defe ne àdduna day sax ba dee ñëw bett ka bee ñëw bett ka jële ko ci taxoon la taxoon muy bett la tax muy beew yàlla jële ko fa bàyyi fi loola taxoon muy beew mu woon ko ginnaaw bu boobaa nag dana rëccu fa xam ne mbéj rëccu du ko jariñ dara ndax yàlla nee na ngay beewlu ci kaw suuf di bakk ba dee ñëw nga naa maan yàlla may ma rek ma delluwaat ndax ma mën a def lu baax ndax loolu dina jariñ doomu aadama déedéet bu boobaa di nga fekk lan ngay fekk sa téere bi nga xam ne sa jëf yëpp si la bind malaaka yi bindoon mu nekk ñu ne la ko mu ngi nii li nga doon jëf ci àdduna ngi nii ci sa kanam moo tax sunu borom ne bu boobaa da ngeen xam ne nag téere sama téere bu nga xam ne seen i jëf si la nekk du waxantu de dëgg rek lay wax du sosal kenn sa téere la ca nekk lépp yaa ko def ndax yàlla nee na du ma tooñ kenn bu boobaa nag dana la fay la nga doon def ci kaw suuf kem la nga doon def la nga dee rek noonu rek la yàlla fay say jëf ndax moo ne ku def lu baax lu bon ci lu mu néew mu bon danaa la ko fay. kon yow mi nga xam ne yaa ngi bajantu ak rëy ci kaw suuf ngir alal ak nguur ak nu mën a doon jaru ko de tuubal dellu ci sa borom xam ne jaam nga rek ni moo sa moroom yi jaam joo xam ne yàgg li tax ngay beew yàlla dina la ko cum ndax moo la ko joxoon te dina ko jël fekk yaa ngi dund loolu yàlla may na la ko kon dellu ci sa borom nga tuub jéggalu ko ndax mooy buur boo xam ne moo wax ne waay sama jaam yi dellu yéen ñëpp tuub leen dellu ci yàlla yéen jullit ñi ndax si li ngeen di mucc de seen ak tuub ma nangul leen ko si ngeen di mucc kon yàlla nanu yàlla moo nañ ci ñi nga xamee ni di ñu tuubee ne la ni ko nangul yonente bi sallallahu alayhi wasallam teg te ñee man mii nga xam ne maa jotal wax yàlla yi jotal leen ko day wàcce naa te da ngeen xam ne day man mii da bés bu ne dana jéggalu dellu ci sama boroom lu ëpp juróom-ñaar fukki yoon beneen riwaay yi ne téeméer ku yonente ku day ni bi day yonente ak lu ko yàlla ma xaama amul benn bakkaar ndegem mooy jéggalu yàlla estamaanoon kon war na comme mooy sunu royukaay fu nu toll ñu koy jéggalu kon yàlla nu yàlla dimbali ba ñu bokk ci ñi nga xam ne dinañu jéggalu seen borom fu ñu toll te yàlla bu ñu jéggaloo yàlla nga nu jéggal te jéggalaale mboolem jullit ñi nga xam ne ñu ngi ci biir suuf tey ñun ñi nekk ci kawanti suuf it yàlla nga nu mel ni ba nu sax ci tuub googu it yàlla nga nu ko nungul rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ibadallah inna allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari ya'izukum la'allakum tadhakkarun yaghfir lahu wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat